édition dellusi na le 16 juillet 2023 ci arène nationale muy première édition drapeau Abdoulaye Djigo di dox ci diggante Guiro Seras ak Abou Ndiassé diggante Parcelles ak Diamaguène combat bi nga xam ne moom la amateur yi di xaar combat spécial Karbala ak Fëgala bu Ngor première édition drapeau Wan Sow responsable politique ci Parcelles Assainies bébé rëg-rëg ak Caatu Jolof drapeau Ifra borom Al Amin service Ouskara ak vite fait drapeau Moussa Niang di responsable politique gëm sa bopp armée 2 ak Boy Silla drapeau Cheikh Tidiane Niang di président de l'association des responsables des écoles et écuries de lutte du Sénégal di yóbba diggante Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama Diali ñu fas yéene wàcce stade bu dee supporter 2000 francs amateur 5000 francs bu dee loge officielle 10 000 francs bés baa ngoog diggante Guiro Seras ak Abou Ndiassé lii ku ko tardé lu rëy. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu siiw sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu sama sëriñ notre responsable moral daaytu Moustarchidine Moustarchidaty du nuyu kilifa diine yëpp tey ñu ngi fii si Géejawaay ñëw seet si champion Bou Siteu ñu fas yéene waxtaan ak moom ba tey actualité mu nekk wax dëgg yàlla di ko jaajëfalaat ba mais bu nag heure boo koy kiwee day gën a belli man moo ma jaaxal xaw ma nag nu mu demee xaw ma xaalis moo dem ba dugg te bari ñi ko fekk ci opération tabaski comme d'habitude mais bu daal mais bu waa bu ci loo ne. waaw maa ngi nii rek Fatma Dia di la nuyu gaan di nuyu àdduna di nuyu diaspora bi gaa yëpp waaw di nuyu képp kuy fan si Bou Siteu di nuyu tamit waa Kewel yow xam nga ne lii sama télé la waaw surtout Fallou Ndiaye di ko nuyu bu baax grand promoteur numéro 1 waaw mooy Fallou Ndiaye koo xam maanaam moom boolewul dara ki wax waa nit ku baax la waaw di ko nuyu bu baax di nuyu tamit suma président AIC HLM bi. di ko nuyu Abdou Aziz Diouf maa ngi koy sant bu baax a baax di bëggee tamit Ousmane waaw di nuyu Ousmane bu baax ñoom ñu nekk aslem foofu xam nga ñoom gouverneur ñëpp maa ngi leen nuyu di nuyu Moustapha Diop Messi waaw nekk nit ku baax koo xam nitu social la quoi gis nañ social yi muy def aslem foofu noonu moom Abdou Aziz Diouf di ko nuyu bu baax Moustapha Diop koo xam maanaam nitu social la quoi ba pare kooku da moo gaaw si jumaa yi xam nga rek gaaw si xam nga dimbali nit ñi ay xar ak lépp Abdou Aziz Diouf tam gis nañ xar yi muy maye foofu yëpp waaw di ko sant bu baax a baax di nuyu waa diaspora beeg ñëpp waa Géejawaay xam nga waaw Tiwaawoon Pël suma papa Basirou Ka xam nga su mel ni suma papa Ifa tamit maa ngi koy sant bu baax ñoom ay autorités yi nekk Tiwaawoon Pël aji Ndumbe xam nga nekk ba ñaag Xadi Balla Gaye ñoom ñëpp waaw ñoom Mor borom oto yi ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax a baax yee. opération tabaski nga laal de. waaw opérateur xam nga rek yow xam nga ni moom événement yi gis nga gars yi dañuy nekk si gétt xar yi mbaar yi ak affaire yooyu noonu xam nga mooy loolu nekk si affaire xar yi ak yooyu. mais dégg naa ay millions nga investir ah. non waaye Fama investir ma dara waaye barki alxuraan. ci mbaar bi nga xam te ne tarkal. non billaahi xam nga rek. am na yu jar dégg naa te dégg naa ay ministre nga jaay. non xam nga rek maanaam booy ñoom ñooy kii xar yi wallaahi man aw ma dara wër na Serigne Bamba Mbacké mais gars yi si war a jàpp. barke alxuraan man fii lu ma fi moomoon dama naan maa moom lii wala barke Serigne Bamba Mbacké billaahi non yow xam nga ni Bou Siteu nëbbatuwul non yow xam nga ni. xam nga man lu ma jaaxal boobu da nga gën a waaw mais xam nga rek xam nga Bou Siteu moom moo loolu àdduna nangu ni Bou Siteu niveau am léegi dépassé na yeneen niveau yi niveau am changé na ba pare ñëpp xam ne ni Bou Siteu international la Bou Siteu monde la. xam nga loolu moom Sénégal ñëpp a xam loolu moom kenn dootu si sax waxati te parce que ñëpp xam nañu Bou Siteu international la ah. instant moom yaay number one. waaw instant moom Bou Siteu number one la maa ngi nii noonu la demee nag borom dëkk bi koo xam maanaam ñi ko bëgg toppee wuñ ko sax lamb du lamb daal. waaw mbër yu bëri de ñooy bëggee ku si mel ne Franc bu ndaw Franc rek Bou Siteu rek lay topp mooy loolu. waaw Gora Sock tamit suma waay la keroog rek dañ daja pale noonu ñuy waxtaan lu yaatu Gora Sock nekk nit ku baax moom Bou Siteu rek lay topp quoi waaw di ko nuyu bu baax di nuyu waa koñom ñoom bii woon gars yi nekk foofu xam nga ñoom Habib gars yëpp maa ngi nuyu bu baax waa Cambérène. mais bu su ma la tegaloon xar ne la xar lan moo la ci gën a neex.
comme xar xam nga parfois gars yi dañuy jël foie beeg mais yow xar lan moo la ci gën a neex boo rayee xar. waaw xar moom lu ma si gën a neex rek muy xuuru xar. waaw xuuru xar. nekk na loo xam ne man dama koy baxal. man mooy loolu de. ba da nga koy xëccoo da nga ko bëgg. non dama ko bëgg maanaam man heure moo feesee xar xuur yi dama koy jël tegee ko na le teel kaa dugal si frigo bi. lan moo tax nga taamu xuuru xar. non da parce que dafa neex man ba ma nekkee xale ñun xuuru xar dañ si daan jooy. waaw bu paa bi rayee xar ba pare rek xam nga man moom soxla ma dara ci xar xuuru xar sax dama koy añee. reeree ko man soxla ma yàpp xar de. non waaw. xuuru xar maanaam dañ koy baxal suñ ko baxalee ba pare xam nga defar ko affaire yooyu dagg ko trancé ko xam nga yaa ma gën a xam moo xam ko mariner affaire yooyu noonu ko waaw mooy loolu. daal moo neex ci xar. non loolu kese moo ma neex si xar. foie bi sax day xaar. barki Sëriñ Bamba Mbàkke non foie. loolu kese moo ma si neex waaw man moom moo loolu. ak geen gi. waaw. bu lee doyee geenu xar. non geenu xar dañ koy fees waaye kii fa la nekk. geenu xar. non geenu fa walaay geenu xar dañ koy fees man mooy loolu de. geenu xar gi noo koy def. dama koy supp. waaw su ma feesee geenu xar dama koy dagade ba mu sew ma supp ko. non daa am lu muy faj si nit. mais ñu bëri xamuñu ko. non day faj yu bëri ay cancer ay diabète yi affaire yooyu noonu yëpp ay insomnie affaire yooyu noonu yëpp da koy faj. kon geenu xaj daal baax na ko gars yi boobu non waxuma geenu xaj de geenu xar laa la wax. geenu xar. waaw geenu kuy. ban façon xar ban xar yoo xam dafa am xar yoo xam te ne dañuy jël geen ko wala geenu xar rek. non geenu xar rek geenu xaru bale. waaw man xaru bale laa waaw dafa am ay façon waxuma xaru ordinaire yi de waxuma geenu xaru ordinaire yi de maanaam non waxuma xaru tàpp du am xuur wallaahi xaru tàpp du am xuur billaahi non man dama xam xar de geenu xar bi ngay wax tam nekkut geenu xar bu nekk bokkul ak geenu xaru ordinaire yi comme xaru pël-pël yi xaru yar yi nii non kon ku ci am xaru pël-pël yooyu bu yeboo nga bañ koo supp non bon boo ko suppee sax du neex du joxe góob mu war a joxe ok xam nga ñi lislaam dafa am lu mu wax ci tabaski yow yan lan nga ci gën a jàpp xar bu la neex doo ngay tabaskee wala waaw affaire yi moom maanaam man moom xar boo xamante ne nii moom na am béjjën rek waaw na am béjjën xam nga moo loolu genn gi gudd affaire yooyu noonu bu mat sëkk waaw xar bu jaal moom xar bu jaal boo ko reyee amoo tabaski xar bu jaal non xar bu jaal xar bëñ dafa war a lépp a war a mat waaw mais moo loolu bu bët bi patee baaxul waaw bu bët bi patee baaxul waaw fekkee nag dafa bu fangee moom baax na waaw bu fangee moom baax na waaw non xar moom loolu am na ñu bëri ñu ngi tabaski maanaam seen tabaski légalul te parce que am na ñoo xam ñoom xar buñ jot tabaskee te affaire yi du noonu da ngay xool xar yi xool xar bu baax a baax noonu la demee non loolu doo am tabaski non loolu doo am tabaski normal sax da ngay xool bu baax waaw xar bu geen gi bu gàttee amoo tabaski bu geen gi gàttee amoo tabaski parce que alxuraan xar il faut geen gi il faut geen gi guddi bañ béjjëni sax bu tolloowul amoo tabaski yow li nga wax rek wallaahi man li ma la wax ni maanaam mooy comme la ma la am na ñu bëri ñu ngi tabaski maanaam seen tabaski nekkul tabaski bu légal waaw te parce que non am na si mbër yoo xam moom ay ngaaka la ñoom moom ñoom daal nañ lekk yàpp rek am na ñoo xam maanaam seen tabaski ñoom maanaam li si yàlla wax ak li si lislaam wax ñoom loolu yëpp bàyyi ko xel ñoom daal non li si lislaam wax muy maanaam comme xar normalement xar dafa war a mat sëkk mu mat tabaski waaw mais ngay xool benn xar boo xam ne xar bu jaal nga nga ray lekk xar bu geen bu gàtt nga xam nga loolu doo am tabaski foie bi fan lay nekk ci xar non foie bi mooy dënn bi rek waaw dënn bi rek xam nga rek waaw dënn xar bu jantal sax waaw kon foie bi daal ci dënn bi lay nekk ci dënn bi lay nekk côtelette yi nag fu muy nekk fan côtelette yi côtelette kay ñëpp xam ne si pooj bi lay nekk non côtelette kay ku xam côtelette xaj kii xar rek da ngay xam si pooj bi lay nekk waaw yow mais daal kii bee daal moo dàqal ay côtelette foie yi dara neexu non yooyu moom dara neexuma si soo ko toggee non moo toggee du ma am kii sax kii non moo si lekk ban anecdote nga ñu mën a expliquer ci xar wala loo xamante ne dund nga ko ci tabaski soit bu tabaski xam nga
tabaski bi metti ci moom wala rayul xar dem ray bëy wala bu affaire bi metti ci moom wala bu doon xëccoo ay xuuru xar kon ni nga ko waxee ni nga ko bëgg ban anecdote nga ñu mën a expliquer ci tabaski loo xam te ne daf la marqué ba nii ngay waxee ak yow mu soit mu yokk la jom wala loo xam te ne tabaski ñëwee rek dalay reetaan. waaw non li may remarqué rek muy maanaam benn tabaski la woon tabaski fàtte naa sax at bi mais boobu temps maa ngi gën a nekk xale quoi maanaam gars yi ray xar yi ma jël xuus xam nga moom damaa bëgg xuuru xar ma jël xuuru xar yi ber ko ne teg ko xam nga dem di jàpp si gars yi di fees affaire yooyu ndakate benn xaj bu bëgg yàpp mu ngi sama xuuru xar yi sëgg si lekk sama xuuru xar yi maanaam anecdote boobu loolu moo nekk loo xam du ma ko mos a fàtte non après xaj bi dama ko tëbali mooy mujj ma ko jot xam nga rek mais bu ma ko jotoon dama koy rey te parce que lu ma gën a bëgg muy xuuru xar ma teg sama xuuru xar di jàppale gars ñuy fees ma ñëw gis xaj bi dóor xuuru xar yi xam nga rek loolu moom nekk na loo xam ne moom lu may remarqué la yee. non loolu du ma ko fàtte du ma ko fàtte. kon tabaski daal yow ñii yëree leen di neex ñii xar mais yow daal tabaski loolu la ci. non man moom tabaski loolu la man ay tabaski ay yëre olof yi sax man yooyu bàyyi ma ko xel man daal yaa xam te naa gars yi rey xar yi bañ def affaire yi ba ma jël samay xuuru xar miine ko na le yee. est-ce que tamit désormais doo wax mbëri kon ku ci am xuuru xar rek wala. non xam nga rek su ma nee nekk fii di dajale ay xuuru xar est-ce que du ma am sareetu xuuru xar te xam nga rek maanaam lu yem rek loo bëgg damay xam nga rek. kon gars yi ku ci bëgg xuuru xar sinon damay fër te xam nga rek ñaanu ma yàlla fër. non xam nga day ëpp. xam nga rek te xam nga am na ñoo xam ne xuuru xar farataal duñ ko. ñoom daal bu ñu reyee seen ku koy sàcc sax duñu la lijjanti. mais daal daa am secret bu ci nekk. waaw dafa am secret bu ci nekk. secret moo nekk ci xuuru xar baaxee ko gars yi. secret bi ci nekk mooy comme ça lu ma la wax rek maanaam baxal bi ma koy baxal temps bi may jël noonu di koy baxal rek maanaam loolu noonu rek ferre la quoi dafa neex ci man. fët mu ñor moo fët day ñor. yee man bu ñu non dëgërul day ñor wóor na alxuraan. sama yoon laa bëgg defaraat quoi. combat bi dafa nekk combat boo xam ne. combat bu am important la suma carrière. si kanam sama place laa jëlaat si làmb te incha allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb. man may xale man maa nekk si yoon man la làmb gën a yaakaar. bu dee bëre maa ko dàq bëre. bu dee doole maa ko bu dee fit maa ko. dama jël combat bi pour wane suma bopp dama jël combat bi pour bëre ak moom dama jël combat pour daan ko. combat bi maa ko gën a soxla téeméeri yoon man combat bi ñaanu ma ko yàlla lu papa am si man damay seeti leneen. su dëggalee boppam dañuy xeex dañuy bëre ma daan ko incha allahu rabbi. dama xamul ne loo ma yeb ma ba jël ma loolu it na dëggal boppam rek papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg foofu làmb su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha allahu rabbi te làmb ji dama 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.